Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subul salami. Saltu rabbi khaliqal kawnaini al akramal mutayyifa bil mannaini. Saltu rabbi khaliqal kawnaini al akramal mutayyifa bil mannaini bi hurmatil rabi'il khayraini wa hurmatil isnaini sil bisraini law khitabi mu'inan bil auni wa bi rujui ajilan sa sawni ukutub salamayka li khairil kawni bilali wa sahbi wa qarribawni li jud bima yusakhsi'al qamaini hanniya wal harayni wal hamaini salim janabi min al harayni wa buliyal amana fid daraini li rutabil muhtari aghlal maini fakutubullu anniya taslimaini ukutub salamayka li khairil kawni bilali wa sahbi wa qarribawni li jud bima yasakhsi'al khamaini hanniya wal harayni wal hamaini salim janabiya min al harayni wa buliyal amana fid daraini li rutabil mukhtaru aghlal maini fakutubullu anniya taslimaini ukutub liman bu'isa bil amaini asayidal mawludi fil isnaini muhammadin ya khaliqal kawnaini aska salatika ma'al mannaini subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi samuk yàlla ak musalam yal nañ ca tabal raw saytaane mi bagatal julit bu gëm yàlla tey jaamoo ko jéema jubal tey moytu saytaane mi daf loo jubal mu dangal tey tuddu yàlla ne bismillahi moo gën a war moo tax ku kay tambale ngir yàlla dàq ca lor alhamdulillahi ñoo ngi sant cey julli nag ci Mustafa boole cey saabam te tambali nag di njëkk sant borom Tuuba mu baax mi nu ngoy te dun ka jaawale moo ni jiite mooy ki nu day di njëkk sant borom Tuuba mu baax mi nu ngoy te dun ka jaawale moo ni jiite mooy ki nu day murid yi ngeen déglu kàddu yi seede yi bëgg a ñëw te jëm ci Seex Muntaxa waykat bi wax ka ca kaw ak dëgg deefu ko xumtoo gaañi buñ woyofal ku Yàlla jiital fu aw yiw raw na nuy wala